faj aajo moo ci gën a gaaw lu mu wax boromam mu ne waaw dafay dimbalee ci lu gaaw mat naa xam ci xarnu bi xaas sa waay du ñeewaay keneen sa waay du xàcc jëm feneen deesu la ñam di ñam keneen sepej mi war na àdduna xaas. mbokk yi ñoo ngi amaan mbégte tey am kontaan te tey am xol bu sedd loolu ci teewaat ak yéen ci seen émission bu mag bi nga xam ne mooy émission 100% preuve 100% preuve nag boo ko déggee mooy weddi gis bokk ci te tubaarkàlla ku ko man da ñi nga koy defee mooy da ngay wane nit ñi gis 100% preuve nag dafa nekk émission boo xam ne booba ak léegi yéen internet ak téléspectateur bu KHASS TV yéen a ngi koy bàyyi xel sëriñ bi di ci ñëw di leen ci teral sëriñ bi di ci ñëw di leen ci béggal waaye sëriñ bi di ci ñëw di leen ci indil ay leeral yoo xam ne yaakaar naa ne du ngeen ko amee fenn ci réew mi fulul ci émission bu mag bi nga xam ne mooy 100% preuve ci biir télévision bu mag bi nga xam ne mooy KHASS TV tey nag ñu dalalaat sëriñ bi sëriñ Abdoulaye Diop borom KHASS fas yéene waxtaan ak moom ci li mujjee def ci ay preuve fii ci réewu Sénégal marabu ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di la bàyyi nga nuyonte ak téléspectateur bu KHASS TV. di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. Omar di kontaan di la dalal ci émission bi man maa lay dalal nga dalal te nuñ koy waxee téléspectateur waaw justement kon bismillah ci 100% jërëjëf marabu moom moo may dalal ma dalal téléspectateur bu TV ñoo ngi ñaan yàlla jàmm ci ñoom marabu tey rek li ñu nar a waxtaane mooy rab doole ji rab am mën a fekk doomi aadama mu ne ci yoonam mu manipuler ko baax loo ko lu mu war ta wax doole bi rab am ba mën a fekk doomi aadama ci ay yitteem mu manipuler ko ba def loo ko lu mu war ta def waaye mara balaa ñu dugg ci waxtaan bi nanu dem régi ñu seetaan élément bi tam dellu siwaat ndax waa ji di dafa nekk ci aéroport wala seeti jabaram rab bi fekk ko ci aéroport ba dugg ko jaxase xel mi jaxase xol bi ba dugal ko ci loo xam ne yegg na ci moom mu fase jabar gi te yëg ko li rab def ki dund doomu aadama la ñu war a waxtaanee tey noonu dem régi seetaan élément bi tam dellu siwaat seen xol waaw après mu dem man tamit mu nekk ak waa ji. yow nga nekk ak waa ji da nga ko doon géntuloo. déedéet dama ko doon xiir ci caga bi rek ci caga yi nekk foofu noonu. nga ko doon xiir. waaw. muy dem di def lu bon rek. waaw. ah bon. waaw. ah loolu baax na. déedéet maa bëggoon a nekk ak moom rek. ah moo tax nga ko doon xabtal muy dem defi loolu. waaye defuma ko lu bon. ah loolu nga ko doon def lu bon. nga ne ñaata nga am. 205 ans. 205 ans. waaw mosoo am doom. déedéet moom rek laa bëgg. waa ji. waaw aéroport bi laa nekkoon. waaw. ci aéroport bi nga duggee waa ji. waaw. ban jëmm nga yoroon bi nga koy dugg. ban jëmm. jëmmu jigéen. jëmmu jigéen waaw. maanaam dafa jàkkaarloo yow di la xool. déedéet xooluma mënumaa gis damaa ñëw rek dugg ko mënumaa gis. nga ñëw rek dugg ci jëmm. waaw ma topp ci ginnaaw ma topp ci ginnaaw rek ba topp ko ba keroog fi muy dem. ba keroog fi muy dem rek. fan la doon dem. da doon dem Paris. waaw yow topp nga ko ba pare. waaw. après nga génn. après ma jéem koo lii ba sonn mënuma ko. nga jéem ko. ba sonn mënuma ko. dugg waaw. waaw ba sonn mënuma ko. waaw. léegi nag après nag ma yàqal ko moom ak jabaram damaa bëgg xuloo ko ak jabaram. jabaram ba jabaram bi mu njëkkoon a am. yow yaa tas sëy boobu. waaw man maa ko xabtal mu dem. noo xabtal. da nga bëgg ma xeexee yow nga doon ko bàyyi. déedéet wala kun génnal léegi. ayca. ayca. jaawal da ngaa fees ci moom. jërëjëf ñuy gërëm kaatim bu baax ci ataay ji moom mi nga xam ne moo la sponsorisé ci bu nu toggee di def émission mag bi nga xam ne mooy 100% preuve du ñu indil ataay gu tàng jër ju safara ga ba noppi saf naanaa waaye mbokk yi élément boobu maa ngi yéene ko gisandoo ndaw si nee na rab a tas sëyam ndaw si nee na rab ci aéroport bi la ko fekk dugg ko wax loo ko lu mu ko war te wax def loo ko lu mu ko war te def marabu 100% preuve def gis lay laaj bi ngay fat kii loo yëg ci sa xol. waaw mooy sauver doomu aadama. xam nga nit kuy dem. ba xam nga rab bu jàppee nit mu ngi mel ni. dama yàlla baal ñi seen xel wérante ña ci biti. daanaka ñooñu ñooy tane ki rab jàpp. ndax ñooñu li tax ñu tane mooy
ñooñu tey li ñuy def da nga naan àndu ñoog seen xel. seen sago. waaye léegi ki tàggu yaayam. tàggu papam ni ko maa ngi tukki. di dem ci aéroport am lu ko dogalee c'est-à-dire li ñëkk a wax mooy naka la ko rab bi duggee. très bien rab dana dugg nit xeet yi ma la wax Omar. dana dugg nit ci ndox. dana dugg nit ci ngelaw. mais buy dugg nit ci ngelaw xam nga rab ak jinne toujours dañ koy comparer. mais ñaari jigéen la te bokkul. dëgg la ngelaw 100%. ci dooleem moom jinne lañ koy féetale. mais rab 100% dooleem ndox lañ koy féetale. très bien est-ce que dégg nga ko. moo waral ñoom seen pouvoir pour ñu am ko ci ndox lañ ko mën a jaar. moo waral ñiy taaj ndox di sangu foofu parce que booy taaj ndox di sangu diggante ba nga daan nii rek dugg na la mën na la dugg ci biddéew. day jékki-jékki sentir sa bët yi luy mel ni biddéew bu ñuy xëcc sa bët da nga koy sentir ni nga koy gisee jékki-jékki gisatoo ko fekk boobu dugg na la. mën nga jékki-jékki sa suufu tànk bi fii di sedd. nga sentir muy sedd di jam fekk boobu dugg na la. léegi bu mu la duggee toujours fi muy toog nag ni nga koy yëgee moom bokkut ak ku toog parce que moom bu toogoon fii toujours fit ba nii lay def du arrêté. dëgg la bu toogee ci biir bi toujours biir bi day metti day jam bu toogee ci tànk yi toujours tànk yi day ruux parce que moom fu mu toog nit ki foog mu xam ne fii am na lu fi ne. allah lu fi bokkul moo waral ki nga jékki-jékki dégg ko mu naan man sama fit bi day dóor rek du arrêté ki naa la man sama biir bi day metti am na ñoo xam ne pour mu ñëwal leen ci jigéen foog ñu gis mbaax. mooy jigéen bi gis mbaax di yuuxu. deret bi du ñuul kooku boobu rab bi moo koy def parce que en général deret boobu la soxla te tilim googu la soxla moo tax fu ko jigéen bi di gisee day doon di ko wuti est-ce que dégg nga ba. bu dee góor mu dugg la fiir. moo waral ñu ni Omar est-ce que xam nga dara. bari na sëy yooyu gis mu tax Sénégal. tey boo leen dajale waatoon laaj leen lu tax ngeen tas duñ la ko nekk. xamuñu ko dëgg la. parce que jigéen ba day ñaan baat ba pare dellu. doo war a yaa ñaan baat mu yëguñu ko. dëgg la c'est vrai. góor ba day taxaw di ko may naa la baat ñu waxaat ko mu ni yëguma ko. kon léegi problème bi lan la. dëgg la parce que diggante ba mu toogee sa xol dana la contrôler ba nga xam ne fu mu la jëmloo rek fa nga jëm lu mu la wax loo ngay wax. lu mu la def loo ngay def moo tax li ñu war a lijjanti ci Sénégal bari parce que imaginez dee yi nu mu bëree. imaginez jigéen bu jël paaka jam jëkkëram jigéen bu tàngal ndox sotti jëkkëram. te ki nga bëgg ba ni may leen ma ko kooku noo mën a amee xool ba koy jam kon la koy jam loolu lan la loolu la ñu war a xool. est-ce que comme nga xool jëkkër ak jabar tey bu ñuy coow munoo ni kii noppil mu noppi munoo ni kii noppil te koo ci laal xool ba mu ngay bëgg a dee. kenn ku ci nekk day mer ba mën nga koo dóor gaañ ko sax te doo ko yëg. c'est vrai foofu la problème bi. moo tax bi muy dugg ci aéroport bi di dem moom. waaw rab bi daf ko dogaale rab bi dogaale. comme jëmmi nit dugg ko ànd ak moom dem première jabaram moo ko faseloo moo tax mu waxal ko boppam moom première jabaram mais deuxième jabar ji daa am bopp mais toujours day dugg jabar ji di ñaan jëkkër ji baat. allahu akbar. jëkkër ji mënul am jàmm parce que tout le temps jabar ja ko daan bay ma sama baat bëggatuma la te loolu du moom kese di àdduna actuellement loolu la ñuy dund parce que da ngay gis jigéen boo xam ni bala muy namm jëkkëram moon ko ginnaaw. dëgg la mais bu jëkkëram ne salaamaaleykum. du ci bëgg dara. des fois nga gis góor goo xam ne sax day namm jabar waaye bu ko téelee saak bi rek ba ñu toog ci lal bi bëggatu koo gis. c'est vrai rab mooy def loolu. mais ñaata jëkkër ak jabar nga gis kii di tëdd ci kaw kii di tëdd ci suuf parce que mooy jàmm ji. bu ñu tëddee ci kaw bu ñu laalantey day mel ni courant. rabay def loolu. moo tax kee dafa feeñle parce que tey waa ji am bopp goo xam ni jabar ji pour mu faseloo ko day jafe mais ca jabar ji la jaar nag jabar ji mënu koo may ba dem na ba di waa ji jëndal na ko téléphone teg ko moom moo toj téléphone moom rek. parce que boo déggee mu la moo toj téléphone bi loo xam ne bu la duggee mooy doon sa loxo sa xel lépp lu nit ki di fonctionner ci nit ki rab lay doon mais jëmmi nit ki la ñuy gis. dëgg la mais xel ma nekkatul xelu nit moo tax li ci réew mi bari. mais maanaam bu ma déggee sa wax kon dafa mel ni bari na tey ci diggante ay xarit yu yàqu baa diggante papa ak doom bu yàqu baa diggante yaay ak doom bu yàqu baa diggante mag ak rakk bu yàqu ko rab a ko yàq. waaw xam nga rab day fiir am na rab yoo xam dañuy fiir ba mooy da ngay jur sa doom. départ nga gis ni mu mel mais da ngay xool léegi day jékki-jékki rek di tëju. dootul bëgg a xool kenn. dootul bëgg a wax ak kenn parce que rab ba moo bëgg muy wéet. très bien. léegi kooku tey yow loo ko wax rek xooloo la koy te kër yu bari tey boo fa duggee am na jigéen bu fa mel noonu wala doom. dëgg la dëgër bopp bi mu dëgër bopp maa parce que mënoo koo wax. lu mu dégg te en général da ngay xool tey ba ci ñun sunuy doom ak ñeneen war da nga ciy gis koo xam ne tey pour mu jóg dem jox yàlla lim moom da koy të. c'est vrai. xam nga lu tax parce que rab ba ko jàpp tey bu dégloo alxuraan sax day énervé bu ñu nodd sax day daw tëj buntam
parce que du bëgg a déglu nodd bi dañuy jax ni kii dafa bon daf déedéet mais li mu àndal moo bëggul déglee da ngay am na ñoom dañuy jàpp ba pare toog fii noonu la seen jàpp di toje te duñ julli parce que li ñu àndal moo leen ëpp doole wala buñ jàppoo léegi leneen ñëw ñu fàtte ko mais Mara dafa mel ni rab bari na lu muy yàq ci diggante waaye diggante sëriñ ak taalibe nag bokk ci de. diggante sëriñ ak taalibe mais day jàpp sax sëriñ rab daa xam sëriñ ak président ak yow am na sëriñ sax woon tey ah nii may waxee doo tudd tur waaw mais rabal leen di def loo xam ni maara day taali am na sëriñ soo xam ni billaahi benn sëriñ dafa ma mës ni bu toogee ci tànt li tax muy yàqamtee ñibbi rab bi fi mu nekk fi mu toog noonu moom du ko may mu toog benn place càpp sëriñ la jiite mbooloo ñu jébbalu ci moom kilifa la mais problème mooy fi muy toog rab bi dina ko defloo moom ba jàppoom ak daraam dootu fa nekk allahu akbar te du ci man dara am na benn doomu kilifa buñ ma indil fi boo xam ne moom it gis nga bu bëggee taxawal ni allahu akbar rek sëñ bi lim ciy teg maara day taali parce que kooku du rab mais jinne ju bon la parce que jinne dafa am pouvoir jinne yéeféer la justement te sunu mag ñi nag macha allah mais doy na war daal Mara bu bëgg naa ñu ñëw ci leeral woo xam ne dafa am solo ndax bari na tey ñoo xam ne ñi ngi bàyyi xel sa waxtaan ci 100% preuve te ba léegi ñi ngi réere mbir ñett yi te bokkul ndax ñi ngi jàpp ne benn la léeg-léeg rab jàpp nit ñu ne dañ ko liggéey léeg-léeg it liggéey jàpp nit ñu ne raba léeg-léeg liggéey ak rab jàpp nit ñu ne cata damaa bëgg xam ñett yi nu nu amee différence ci dundu doomi aadama ñett yi bokk la sëriñ def ko différent da nga dem ci nit di ko liggéey loo nit mu jël rab yebal ko très bien dafay rendi dugal turu nit ki ni ko kii dama bëgg nga yàq ko ok ñaar na dof wala tànki bu mu doxati bu dee na dof rab bi day ñëw ci bopp bi lay nekk da koy wax c'est-à-dire dof yi nga gis ñuy dof yëpp ji ci loolu la de parce que rab bi topp ci bopp bi di wax ba yow li nga wax du ko dégg allahu akbar da nga gis day jékki-jékki di def nii wala mu jug di doxam parce que day bañ a dégg li ngay wax te loolu liggéey nga ko mën a jàppee ndax nit ki a dem ca sëriñ joxe turu kooku kon kooku loolu liggéey la puis wala ki nga jël liggéey ko ba tey de mën na mel ni am di bëgg xëy rek jug war a dem liggéey du ko mën tëdd di fudd ci lal bi ba heure ba passé luy def loolu dañ koo daaj raba koy def wala liggéey daaj ak suuf suuf yaa ngi koy xam loolu liggéey la waaw suuf yaa ngi koy xam ci liggéey laa la jëmal suuf yaa ngi koy xam boo jékki-jékki sa bopp bi diis gann sa bët yi wex xat xam nga est-ce que bëri na ñu xam dañu leen suuf ba dañuy ñàkk seen liggéey c'est vrai ndax heure ba bu passé nag da seen xol bi day tàng jër mais bu heure bay jot duñ ko tey dañuy biddanti rek est-ce que xam nga loolu ci lal bi da nga gis dañuy fudd rek parce que duñu àttan dara ci seen i cër te bu ñuy tëdd melul noonu loolu suuf da koy def wala wa ilaa nga dëddale nit ki ak fa muy liggéeyee war am na ñoo xam tey pour nga yóbbu leen fa ñuy liggéeyee da leen problème la leen def parce que da nga leen di dëddale buñ fay dem sax dañuy dem ba jub fa wàññeeku am na ñoo xam seen bureau mënuñu faa toog am ñoo xam seen liggéeyukaay mënuñu faa toog parce que noonu lañu leen dëddalee mais loolu lépp nag man dama koy faral di wax parce que ku oyof bopp ngay dëddale muy jàpp parce que doo bëgg di favoriser liggéey pour nit ñi gëm liggéey man du ma d'accord loolu am na nag parce que bëri na ñu loo gis mu yàqu bëri na ko amoon gisatoo ko dëgg la des fois nga gis nit toog nekkoon ku siiw ku ñëpp di tudd tey barke alxuraan boo ko mayul fukki dërëm xam nga lu tax biddéewum lañ tëj Omar xam nga luy tëj biddéew gis nga karaw boo ko watee nu muy def set wecc après nu muy def saxaat waaw biddéew nag boo ko tëjee nit ki pour mu day mel ni ku ñu tëj ci néeg bi moom mu ngi jàpp ne mu ngi dox fekk génnul bunt bi très bien ci biir néeg bi lay dox day romb fa mu daan romb nit ñëpp du yuuxu tey mu romb duñ ko xam da koy jaawale ba mu jàpp ni dara la du dara de dañ koy jaawale dafa amoon bayre lool boo déggee ñu ni bayree da ngay bay pour mën a ree dëgg la waaw lan mooy bay gis nga yaram lii ngay gis ay turu la waxtu wu demee ba tëju ba dara duggatu ca ci saafara kooku yërëm ko ñaaree am dana yalwaani lekk wala ñu suuli ko allah akbar moo tax Seydi Cheikh Ahmad Tidiane si almaktub naan yàcc wóorul yàcc waaw yàcc wóorul ndax nee na loo defewul ni yàlla du ko seetaan na lu ko raw dëgg la c'est vrai xoola ki takk tul ñu jam ko paaka duggul lu ko sauvé tul ba bu du woon tul lu ñuy def faatu dem justement naari jaxanam kon ki araamal loolu pourtant tul boobu sauvé na bakken dëgg la c'est vrai il faut ñu xam ni alxuraan Omar lépp njariñ la dëgg la
suñu borom nee na lépp mu ngi ci alxuraan ñaaray am nga xam ko wala nga bañ koo xam dëgg la est-ce que dégg nga aaya boo gis mu nekk ci alxuraan rek def na yëf yoo xam ni nit moo ko mën ta xam aar na lu nekk waaye nag boo bàyyi sa bopp ba mel ni yow lu ñu la sànni dal la mu ngi toogal rek taxaw lu ñu la sànni bu dal bu yàggee nga tokk ci sànni sëñ ci suuf nga jëm boo blendee nag jël lu mel ni miir bi def ko ci sa defar lu ñu sànni doo agsi nit noonu lay def boppam dëgg la jamono bii képp koo dégg ñu koy tudd bu bàyyee boppam benn weer ñaari weer ñetti weer juróom benneelu weer ba fañ ko doon tuddee lay dem ña ko doon tudd lay topp di daw cat nag moo ci gën a bon cat mooy njatt nit da ngay dégg nit ki naan sama yaram bi day diis rek bien sûr parce que cat daa dem ba da koo njatt ba attanatul ay cëram ca lay def loolu moo indi loxo bu bëtt boobu cat la koy def bu doon 100 francs boo paree doo xam fu muy jaar day dem rek dafa gis nit di maye ñu naan dafa baax may baaxul de loolu tey la mu maye foog yëf ya jeex rek foog yëf ya jeex day mel ni xalu sawara ci loxo bi ak loo yaakaar la am ak loo yaakaar mu tas jóguñ foofu mais dama ni la ñu ngi baaxal ay nit ñoo xam catal leen di bëgg a rey sëñ allahu akbar waaw xoolal ki xam lu mu am mu may te amul mën a am fu mu dëkk Omar koo xam ne catan koy bëgg a te maye ci mbedd mi lu ne waaw déet te catan koy bëgg a rey te lam doon maye bu ko dajale woon kam doon may moom moo koy may dëgg la c'est vrai cat boobu mooy indi loxo bu bëtt boobu moo tax mag ñi naan diw loxo bi daa bëtt ndax lu mu am day dem kooku la ñuy woowee alalu borom kooku la ñuy woowee alalu borom barke moom de daa yéwén yéwénul de billaahi la ca moom la attanu loo yaakaar mu tas kooku liggéey dana ko def cat moo ci gën a bon aussi parce que boo déggee ci loo yaakaar mu tas moom ci biddéew nit ki bu xëyee di dox ñaari day ànd ak moom di dox rawaanam ak biddéewam xam nga luy rawaan dafa nga dégg sëriñ bu toog ne la sa rawaana la jàpp man dama la yëm rawaan bu la jàppee xanaa mooy dañ lay suuli directement kenn xam nga luy rawaan mooy li yàlla bind ak doomu aadama bi kooku sëriñ bu yàlla bind mënu koo tàggaleeg nit mooy takkandeer mooy rawaan foo ne bërit mu ni bërit foo ne bërit war nga xam sa takkandeer yooyu foo ko mën a jàppee kooku ku koy jàpp c'est c'est yow mi ci moom yaa ko mënul téye waaw koy jàpp kenn loolu mooy rawxaan dafa nga dégg sëriñ bu toog ni la nit day ñëw ci man ni ma sëriñ bi neen sama rawaanam bay ma jàpp man ko demal jëndi armeel Tuuba wala Yoff wala fi rawaan bu la jàppee nooy dundee mënul ne moo tax nit ñi nañ yeewu rab mooy jàpp nit wala jinne mais pas rawxaan gis nga damay wax ne boo dajale woon jinne yi ci àdduna dajale rab yi ci àdduna benn rawxaan bu ñëwee dafa leen di lakk ñoom ñëpp allahu akbar parce que leeru suñu borom lay dundee rawaan du lekk du naan xaaj bi nii jëmm lay doon day tàkk beneen xaaj bi jëmmi doomu aadama la loolu mooy rawxaan boo déggee ñu naan diw dañ koo jàpp parce que rawaanam daa absenté nit koo gis rawaanam bu def batterie la comme batterie yi dafay dem ba day déchargé bu déchargé da nga koy chargé waat dégg nga dégg ma rawaan nag ci yàlla lay chargé ji moo tax semaine bi day am bis boo xam day absenté moo tax ci président yi yére bis yooyu la ñuy profité di la jàpp sëriñ si bu ñu xamee seen bis rawaan bis boobu duñ génn parce que ku leen liggéey da leen jàpp ku leen jox loxo man leen a jàpp moo tax bis yooyu dañuy tëju da ngay dégg sëriñ diw bis boobu du ko recevoir looloo koy sabab président bis boobu du ko recevoir looloo koy sabab parce que da ngay seetlu bañ ne la sa rawaan chaque jeudi day absenté allahu akbar chaque lundi day absenté ñun ñëpp bokkuñu bis bis bu sa rawaan absenté luñ la sànni bu comme bomb lay mel kenn mënu ko tere waaye jàpp gis nga boo neexalee sa rawaan luñ la sànni bul faale da ngay dégg diw kenn mënu koo liggéey jàpp kenn mënul ci moom dara te yëfam day dem rek xam nga lu tax dafa seetlu ba rawaanam tafu ko bu ko rawaanam tafoo nag jinne du egsi rab du egsi liggéey du egsi lu ñuy liggéey fa mu toog lay toog sànni bëtam toj ko da ngay dem ci sëriñ nag mu ne la génneel sarax bi nga génne sarax boobu def nii yàgg rawaan da lay féene ginnaaw yaa ko gi féete loo ginnaaw moo tax fekk yaa lor sa bopp nit ñi foog ñu yow Omar sëriñ bu leen ni man jinne laa yor jinne laay fajee yow jinne jàpp la sëriñ boobu mu ne mën na laa faj da lay nax jinne ni muy faje morom xam-xam ma yor jinne ma ko jox waaw te yow jinne la jàpp sa jinne bu ëppee doole bii man fu ma jëm yàqu nga xam fu mu jëm dama lay faj nga jóg di yuuxu man ma lay faj jóg di yuuxu parce que ñaari jinne yooyu ko ñaari jinne yi daje seetaan sëriñ ba dëgg bu ñuy faj duñ mën a toog dëgg la ñuy yuuxu ca kaw dootu ñu fa nekk parce que ñoom it seen jinne ba ca moom moo jóg xabtalu parce que daa gis moroomu jinneem ñuy fo ay fecc kay ngay mujj ah mais Mara doo ko tey mais Mara ñu bari dañuy jaawale rab ak jinne bari na ci ñu am faru rab jàpp ne jëkkëru jinne la ñu am bari na ci ñu am coro rab jàpp ne jabaru jinne la ñu am Mara ban différence moo am ci góor bu rab topp ak góor bu jinne topp
ban différence moo am ci jinne melo jinne bu rab topp ak jinne ak jigéen bu rab topp melo jinne mu ngi mel ni nga taxawal jëmmi doomu aadama bopp bi nga def ci ñaari béjjén fi sa jumbux nekk ñaari bëtam gémmiñam jinne xam fi sa jumbux nekk foofu lay xoolee fa lay lekkee boo déggee jinne du gestu mooy ca loos bala am benn bët loolu lay melo jinne léegi dama la indil ci rab jinne pouvoir am pour mu am ko day dem ci ngelaw boo déggee ñu naan calambeer dëgg la mooy jinne ju mer rek sànni ngelawam ku ma tasee li sol la feebar yàqu nga cancer yi ngay dégg ak feebar yu bon yi jabet yi ñoom la de dañuy jékki-jékki rek tas seen feebar koo mu dajal bu la jamee day mel da nga gis ko day jékki du dafa am lu ma fit rek gisatu ko en général calambeer wala ngelaw jinne da koy def parce que ba mu lay fit rek sol na la feebar dem yoonam léegi boo déggee lëg daaru mbay exemple dama la indil ci rab waaw ci rab fas la mais fasu benn tànk la est-ce que dégg nga moom waaw lëg daaru fas la mais fasu benn tànk la dafay mel ni lëg daaru buy génn alxamis xam nga lëg daaru tey buy génn alxamis day mel ni président de la république buy génn dëgg la est-ce que xam nga rab yi ñun nit ñi nii ñuy jógee bëgg a dem naan dañoo bëgg a gis président mu jaral ñu la loolu la rab yi di def pour gis lëg daaru mbay mooy seen président mooy seen maire Allah la jàppee parce que tey bisam boobu muy génn rab yëpp dañuy dem taxaw de comme cérémonie de di ko seetaan ne bien sûr mos naa toog dégg benn sëriñ bu ne damaa jàpp lëg daaru mbay man bis boobu damaa julli tëw a sëlmal ndax damaa waaru ci yàlla koo xam ne foo koy gisee koo xam ne tey buy génn Omar yaa ngi gis façon benn tànk lu weex tàll lay sol est-ce que xam nga lëg daaru laayeen la moo tax doy na waar ñu yem foofu ñu def code Papa Ndiaye Mara loolu mat naa leeral loolu révélation la waaw nañ fa def code loolu ko xam ne ñu bàyyi beneen émission ñu gën koo yaatal waaw nañ ci def code ndeysaan ba ca kanam pour leeral la ci rab xam kooku fas benn tànk la am na rab yoo am seen melo da ngay gis ninki nànk yi ngay dégg rab lay doon ninki nànk da nga koy dégg rab lay doon jaan meloom ñett la dana am rab dana am jinne dana am jaan yi nga xam ne yàllaa leen bindee ñuy jaan doo dégg mag ñi naan jaan bi la matt daa rax dëgg la day am àll en général da ngay dégg jaan ba daa rax parce que dafa rax parce que nekkul jaanu kese nekkul jaanu kese dëgg la nga gis jaan bu am fukki bopp ak ñett kooku est-ce que jaanu kese la déedéet bopp bu ne day boo déggee jinne bu nekkee jaan boobu gën a danger mooy kër yi di tàkk ak marché yi day sànni benn bopp bi rek safara bi génn mul taal xam nga lu koy indi Omaro ibbi cantine kii ibbi cantine nga dem jël turu jinne sox taf sa buntu place kii jël turu jinne sox taf kii di doxle kee doxlewul kee rayel jinne bee mertaal marché bi parce que nit ñi gëmatu liñ doon boo demee ba buñ la joxul lu xonk ba pour jàpp ne yow takkoo dara te da nga ci koo xam ne yow lu xonk rek la ñuy lëmas jox la nga ne am naa gàllaaj buñ la dóoree bal bi fële lay pëlee Cambérène dëgg la nga dee ci sens yi parce que jàpp nga ni la nga takk la sami fekk moo la rey dëgg la or xam nga ni bëri nañu dee gàllaaja la rey barke sëñ Bamba dëgg la da ngay toog naan kenn du ma liggéey parce que sëriñ baa jël lu xonk jox la yow nga dem dugg foo xam ni waroo fa dugg bàggu wee bi sax bëri nañu ci dee tax sëriñ da lay jox lu xonk cur nga takk mun la doo dee ci ndox fit boobu ngay am parce que jàpp nga ni ki nga toog mu lay jox kooku lu mu lox du dañ dëgg la nit ñi nañ bàyyi foofu xel ndeysaan nit ñi nañu bàyyi loolu xel foofu la ñuy tàggatoowe ndax émission bi émission la boo xam ne du émission bu nuy xaabaabal day gàtt saf ñu waxtaane njariñ waxtaane fulla waxtaane fayda waxtaane li bëggal doomi aadama yi ci 100% preuve waaye balaa ñuy tàggalikoo ñu ñëw Mara ci li nga xam ne tey sa soppe yu nekk bitim réew muy sa association bi nga xam ne tey ñooy aadee Mara bëgg naa lii nga leeral ko téléspectateurs yi lu war a carte bi waaw ndeysaan ñu ngi koy wax soxna Marie Ba mooy présidente bi mu ngi nekk Suisse waaw ñii benn tournée bi ma doon waajal ndeysaan dañoo génne woon carte yi pour tertu sëñ Ablaye ak ku am ci carte yi boo ñëwee sëñ Ablaye mën laa recevoir dëgg la ñu ngi nuyu soxna Marie Ba di nuyu président yëpp pare Espagne bëgguñu mënuñoo tur yi dañuy suñu limee juum Mara war carte bi mu xool carte bi day sabab gisoo Ablaye Diop Xaas opimétrie maanaam international dafay firnde ni gis nga bépp drapeau bu nekk fii rek waaw dugal nga ci sa ñàkk ndeysaan pour taxawal hôpital mu nekk fierté ci ñun Omar ndeysaan xam nga boo nekkee ci réew di laaj dara toog ci ministre mu la wax la mu lay wax nga def ko mu gis ko mu ne la dinaa ko def xëy na jotagul ay doomu sénégalais volonté wu taxaw ni ñoom dinañ ibbi hôpital bi ñoom ñoo nekk nii fii ci Dakar fii ci Dakar ndeysaan actuellement présidente baa ngi fi mooy soxna Marie Ba
mu ngi nekk Serif maa ngi koy nuyu bu baax di am kontaante rek Omar ndeysaan di macha allah wax gars yi daal ñu ngi ci macha allah yàlla bëri na sutura tournée bi jàppoon nga ko ba dara desul woon lu dul nga dem yaag sa taalibe yi nga waroon a àndal bañ jëloon hôtel yeeg lépp lu ci war coronavirus bi tàbbi ci réew mi tax nga annulé ko kañ nga ko jàppaat waaw buñ ne jeex na rek incha allah nga musiba bu duggee ci réew yëpp musiba lañ ko jàppee ndax xam nga mooy li ma wax loo xam ni kilifa yi wax nañ ci ba dem nga ku mel ne Serigne Saliou daan na toog daal ni sa law balaa ngi wàcc nañ def sarax sàngam ñu def ko day firnde ni sarax day fànk dëgg la loolu day firnde ndeysaan nañ def sarax sàngam wala nañ wàccee sëñ si di waxtaan ngay dégg nañ ci wàccee alxuraan nañ saraxi mburu nañ def yi parce que yooyu da doon fànk ku mel ne Serigne Cheikh waxoon na musiba bii di ñëw Serigne Sambay waxoon na ko kon mënuñu ko jàppee musiba dëgg la ndax ñun ñiy déglu mag ñi dara duñ ci bett mais nag xëñ na ki sol kos jàpp ni loolu mooy yëf ya moom la lii di bett di ñaan yàlla Omar suñu borom génne ko ci réew yëpp ci barke yonent bi ndeysaan ba luy nduróog corona tur yi rek dootuñu ko dégg fenn dëgg la yàlla na ko yàlla def bu jeexee jàmm rek dinañ jàpp bis incha allah dem amin jërë ngeen jëf jërëjëf Diop ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñu bàyyi la nga tàggatoog téléspectateur bu KHASS TV wax sa kàddu bu mujj ñu doog a tëj jotaay bi bismillah waaw di leen nuyu di leen sargal di leen sant waa KHASS TV di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm Omar di wax ni rek ñu ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp ko sëñ Ablaye jotoo ko sëñ bi dugal naa xaalis ba yàgg na sa tur ñëwagul après naa wane liste bi beneen kii ñu xam ni du ci man dafa bari suñu sañoon mooy li ma wax Omar kenn du feebar bay yónnee sa xaalis bay faju suñu sañoon ñiy rang parcelles it kenn du feebar ba fay ñëw mais billaahi damay sacrifier lu ma mën xëy na nit laa des fois bopp bi metti biir bi metti parce que nit rek lañ ndeysaan ñu ngi ñaan ñëpp wér kenn bañ a feebar maa ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp Omar jërëjëf fajaajo moo ci gën a gaaw lu mu wax boromam mu ne waaw dafay dimbalee ci lu gaaw mat naa xam ci xarnu bi xaas sa waay du ñëwee waayu keneen sa waay du xàcc jëm feneen dee su la ñam di ñam keneen sa paj mi wër na àddina ñoo ngi lay ñaan nga dund te nga wér lii la yàlla dénk te muy secret di baatinuk suñu borom nga ci dimbali doomu aadama yi di faj seen soxla yàlla na barkeel amiin yàlla nga dund ba am téeméeri at di ko def ci barke borom Touba Cheikh Saliou Mbacké waaye ci barke maam Cheikh Anta bi nga doyloo te yaakaar ko te wóolu ko mbokki téléspectateurs yi ma yëgal leen ne yàggatul dara fekk ñaari jeudi bu baree ba bari di ngeen am émission bu mag bi nga xam ne mooy KHASS TV en direct nga xam ne dañuy nekk direct ci chaîne YouTube bu KHASS TV ngeen mën di commenter en direct ñu di ko lire ngeen mën di aimer en direct ñu di ko gis ngeen mën di poser seeni question en direct ma di ko jottali sëriñ bi muy mën di ko tontu ngeen di mën a am réponse yi en direct en exclusivité fii ci KHASS TV loolu yàggatul jeudi tey bii bu dellu see balaa beneen di ñëw fekk ñaari jeudi di ngeen ko am incha allah mbokk yi jërë ngeen jëf faj aajo moo ci gën a gaaw lu mu wax boromam mu ne waaw dafay dimbalee ci lu gaaw mat naa xam ci xarnu bi xaas sa waay du ñëwee waayu keneen sa waay du xàcc jëm feneen deesu la ñam di ñam keneen sepet ñu wër na àdduna xaas